ci biir dëkk bi moom kenn la woon mbooloo bi bëri na lool car macha allah benn jëmm jële ko ci jëmm ju tedd gii fa Ndakaaru mu yëbal ko na demal nga waxe ko Ñaaxar boo demee neel waa Ñaaxar yonenti la bu ñëwee ci biir kër gi lay nekk si kar baatub laa ilaha illallah ci kaw ndaw yi ñoo doon yurlu ci ay sakkat di xool bu si garee ba xolam giif maam gisoo muy waxtaan di kaddu lu ci kaw noonu nee na leer bi takkee nii loolee na laa bëgg a wax ne mooy pays bi ci li ñu jot a jàng ci Cheikh Moussa ci ay kaset ñu koy déglu maa ngi fàttali loolu yàggul jamono ñu nekkee université am na benn jëm yàlla yu ñuy wax Cheikh Diogoy léegi foog naa dafa voyagé bi muy dem ci Cheikh Ablaye Sarr ñuy jël kaset yi Cheikh Moussa yi di ko soppi mu ne ko moom da ko sas pour moom yaay ngis mu multiplier ko kaddu Cheikh Moussa yooyu noonu da ngay gis ne li Babacar wax olof la bu set wecc goo xam ne maam gisoo aaya alxuraan yi bëriwu ci gis nga li ma gën a neex ci Cheikh Aliou leneen la mooy li mu àndeek Baye Gueye mu yàlla loolu noonu la ko toppe loolu moo tax mu raw ci ñi mu bokkal Baye Gueye bu ma àndeek yow nga toppe ma leneen lu nekkul yàlla yaa ngi ci mbooy mi te pays bi dafa deywaat léegi nii am na lu ma la junj ci suuf kon nañu wax nit ñi yàlla lañ toppee jaamu yàlla yi toppuñu leen leneen lu dut yàlla loolu Cheikh Moussa bu yegsee nag te jaamu yi ne maam gisoo wax dëgg fa yàlla am nañ ci yow njort gu rafet mooy nañu soppi doxalin wax nit ñi yàlla ndax loolu mooy dëgg yàlla dañ koy gis yàlla dañ koy xam yàlla dañ ciy àgg loolu la waa ji wax fii ci dëkk bi ba jaamu yàlla yi bañ ko du leneen yàlla dañ koy gis ak bot bopp yi te muy dëgg ku gisul yàlla lan ngay gis nañu wax jaamu yàlla dañ koy gis ñun bu ñuy tàbbi ci yàlla loolu noonu moo ñu ci andi woon yàlla dañ koy gis te loolee noonu bu nekkul woon dëgg dama ko ne woon boo ma wonee yàlla ma seede la waaye saa ma wonul yàlla du ma la seede foo leen tàdd ma ne yoro leen dara waaye yàlla la ñuy woon ba ñu gis ko suñu bopp ñi rek bu wër a wër te ba may dem nee naa ko yàlla gi nga xam ne moom ngay wax xam naa ne nëbbatuwul jaam li ñu nëbb yàlla mu ngi suñu biir bopp yi li ñu niir yàlla nekkul ci li fi ne li ñu niir yàlla ci ñun la nekk ku baax kaddu yii nii dafa commencé manqué ci waa kër Cheikh Moussa te loolu mooy xaqiiqa loolu mooy dëgg gi sëñ Tuubaa mu ngi bind ci masalik ne xam-xam ci borom xam-xam yi dañ ko sedd ñaar bii sariya la bii aqiqa la Cheikh Moussa nag aqiqa la wax te moom tegtal na la nga xam ne mooy tax ñu mun a wéetal yàlla maam di dënkante dëkk ak njub zikr fikr ku la gën a bëri li muy tudd yàlla gën la jege yàlla am na koo xam ne dañ leen wax ne am na bopp gu ñu kaala fekk na dara nekkul ci bopp bi bu wër a gis nga matière nag pourriture la te moo bëgg a yàq pays Cheikh Moussa si matière pourriture la c'est de la pourriture c'est pas de la nourriture les hommes de Dieu ils équilibrent le monde à travers la spiritualité et la balance boobu ñuy wax mooy matière ak spiritualité Cheikh Moussa dafa yéegal nag spiritualité dafa yéegal balance bi dafa fekkoon adduna mu deywaat mu yéegal spiritualité mu taal leeru xam yàlla ci jàmm yi ba tey maam gisoo boobu ma yoroon sax gëneer maam toog def nii sax du doon dara ci man oyof tol gars yi dañ doon siyaarante nii loolu lañ doon def mooy oyof tol sëñ Tuubaa mu ngi bind ci masalik ne orgueil mooy péché bi njëkk ci péché yi kon yàlla dañ koy gis bu baax dañ koy gis yàlla dañ koy àgg na biir loolu mooy dëgg loolu la Cheikh Moussa wax dalal naa sama loxo ba mu wër gën adduna kap kaddum googu noonu jaasul mu dëgg la jaasul te dafa day waar daal dañuy gis koo xam ne day fekk koo xam ne defar nañ ko ba noppi mu bëgg a jaar feneen maam gisoo di wut leneen di wax leneen loolu ay mbiru caaxaan la ku ñu taal ci moom leeru yàlla ba mu yëg ko looy lijjanteeti ci moom loolu tax bi nga fi teewee nii ci laa sant man bi nga fi teewee nii ci laa sant ndax jaaroo ci falanteer da nga jaar ci bunt bi ñëw danañ jaay caatu Cheikh Moussa na nga ko donn ci bàtt mooy nañu talal dëgg suñu borom bi
du jëf dëggu jaam yi lañ ande leeru yàlla lañ ande te leeru yàlla mooy li ñu taal ci yow li ñu def ci yow xam-xam googu ñu def ci yow kookooy leeru yàlla la ngay def ak la ngay kii loolu lijjantewuñu ko te képp kuy xas sa morom na nga xam ne maam gisoo boo weete nga xam ne am na loo xam ne mën nga ko xasi sa bopp maam gisoo di ko lijjante sa morom lu doy waar la lu doy waar la ne jugez point car du jugement que vous êtes en train de faire des autres c'est ce jugement qu'on va vous juger dafa doy waar parce que dañuy toppee maam diw def naa diw nangam sangam yow nag dafa def sa biir bopp yow xanaa tu es un saint tu n'es pas un saint ndax maam gisoo nafsul kaamila googu noonu xam nañ fi mu nekk Cheikh Moussa mooy saint moom mi nga xam ne dafa mujjadid la kenn du ko sikki sax ndax loolee noonu moom mooy maqamay mujjadid waaye jëmu yàlla yu tedd yii nag rawatina maa ngi jégalu moom Assane maa ngi jégalu maam gisoo suma maam Baye Gueye ndax maam gisoo dafa mënul woon ñàkk dafa mënul woon ñàkk te comme waa ji dama annoncé woon ne sang bi nee na nga waxtaan te jëmu yàlla ji bëgg a saraa dugg maanaam loolu xaal googu moom moo tax ma ne amul sikki il faut ñuy wax ak jaamu yàlla yi maam ñu delloo buum gi ca mooy moyaan nga waaw bu ko defee rek maanaam Cheikh Moussa day kontaan am na lu ñu am ci moom nag ndax képp ku ne Cheikh Moussa saayir la baatin la te Cheikh Moussa leer la képp koo xam ne yaa ngi waxee leeru Cheikh Moussa njabootu Cheikh Moussa nga bokk képp koo xam ne waxee woo leeru Cheikh Moussa billahi wallahi wa taala yaa ngi woote ne njabootu Cheikh Moussa nga bokk waaye maam bokkoo ci njabootam bu ñu nëbb Cheikh Moussa mukk ndax Cheikh Moussa yàlla la feeñaloon te rus ko woon wax fen nag rus ko woon wax fen da ko doon yëkkati ci kaw daan naay dégg ci ay kaddu mu ne diw de wax na li jaji naa ko waaw loolu la le monde a besoin des maîtres spirituels des gens qui peuvent lii nii dafa taaru ko ba jëm yàlla gi moo ko def nga bëgg ko yàq andi ay kii ma ne penc mi dañ ciy def lu gën a yees lii kon benn at bu génnee mu def lu mel nii maanaam di ko defee fii yow yaa xam koo mën a doon ci dëkk bi boo ko bëggewul saytaane nga boo ko bëggewul naafeq nga barke leeru Allah amul dëgg la xaq la lii nii ku ko bëggewul loo doon mu ñëw di wax laa ilaha illallah am naa leer gi nekk ci biir nga dem ci alxuraan sunu borom wax ñu ko faxlam annahu laa ilaha illallah laa ilaha illa kalimatuha laa ilaha illa miftahul janna laa ilaha illa kalaami laa ilaha huwa anna huwa waaye ñu ñëw talal laa ilaha illa nga ne kii maam gisoo saytaane la kii maam waxul dëgg yàlla kenn du ko gis yàlla dañ koy gis loolu noonu mooy problème jamono te gars yi dañ ko bëgg a nopp yàlla dañ koy gis il est yàlla dogal na nag waa ji ay kanfoori la jàpp fii ci dëkk il est mooy li nekk nga ne kenn du ko gis buñ ko raay am na ñoo xam ne dañuy jàng téere yi laxatu feneen yàlla dañ koy gis laa wax yàlla gi yey jaamu yàlla di wax ci kaw ci asamaan si amul ça n'existe pas ce Dieu qui est dans dem na ba ci biir mu ne maa la gën a jege sa bi mu xol c'est le moi qui est en toi maa la gën a jege sa bu mu xol ah kooku boo fa demee salaam jàmm paix naafeq gën dañ ci yow ramaj dañ ci yow maam gisoo wurut dañ ci yow lépp dañ ci yow billahi wallahi wa taala ca kaw ca kanam te maam ndamuk Cheikh Moussa nga waaw am na loo xam ne kenn du ko wax ci micro jëmu yàlla gi lu ñuy wax ci Cheikh Moussa lu ñuy wax ci Cheikh Moussa lu maam gisoo lu jiitu lii di xew mu ñuy wax ci Cheikh Moussa xam nañ ne moom ci ndaw yi Cheikh Moussa waxoon ne fépp fu leer gi yem ñoo ko fa yegg billahi wallahi wa taala loolu amuñ ci sikki sàkk ndax daf ñoo ko wax lu jiitu maam muy am waaw lu jiitu muy am kenn la ci yaayam jaam yi ne bàyyi na li muy def ñëw fii nii moom konong ci yaayam benn góor dafa yéeme waaw du moranke na dafa nekk Ndakaaru du yelwaanal jëm yàlla gi waaw ak saa taw feex fa yàlla ko kon nag yàlla na nga dund te barke yàlla na maam gisoo ak saa ñu yàgg di ko teewe yàlla na maam gisoo te maanaam ala kulli al par force dina am waaye ñaaxaar yëpp dinañ génni maam gisoo ak saa sargal ko par force leer nu sa amaana li ëpp ci ñi nga xam ne ay taalibe la dëkk ñu fi de boo doon dugg fii ci biir bas bi ngay wëññi ñi nga xam ne ñoo dëkk ñaaxaar bari wuñu de
nul n'est prophète chez soi loolu moo daloon Cheikh Moussa ba ci kër gi ñoon daal papa boobu maam nangul woon Cheikh Moussa kon loolu aaya la boo xam ne yàlla maam gisoo ak saa feekun da ko wax ñu dégg ko nul n'est prophète chez soi ndax après dañ lay xoolee kii famille gii la bokk kii lii yàlla moo ne maa jël sama ngeen xool jàmm ba ma neex ma def ko ci moom waxtaanal ba suba par force li ngay wax yàlla am na koo xam ne sax dina am bés sax maam gisoo bu dëgërul dëgg maam gisoo du sañ a andi ne kii mooy sama kilifa ci yàlla ñun wutuñu kilifa ci Mbàkke wutuñu kilifa ci si wutuñu kilifa waaye xam nga ñuy wax mooy ki nga xam ne daf ñuy wax yàlla ñu dégg ko mu leer nañ parce que on n'a pas froid aux yeux yàkkamti wuñu dañuy liggéeyal yàlla ak ça waxal ba on n'a suba pas froid aux yeux donc vraiment loolu la du ay alal du saayir du loolu yàlla dafa gën a dafa weesu loolu il est universel yàlla dafa weesu loolu amaana nag daaru ala kuli àll li Touba am yeneen am par force dina ko am monument c'est un monument loolu du kenn Cheikh Moussa ndax ku ne ak fi nga war a jafe am na koo xam ne am na milliard mënatu ko def feneen di te da ko naroon fooyee ji amaana maam gisoo dem di def ay baalax yu kenn amul wala moom la naroon def yàlla def mu tabbi ci pays bi amul nu ko def nu mu koy def lu dul delloo ko ci pays bi waaye bu ñu jëlee benn as tuut maam gisoo xaw ma 1 million ñu def ko ci yow gorel da nga xam ne maam gisoo dafa am ku ko waral muy Cheikh Moussa delloowaat ko fa nga ko war a delloo kon nañu jajiwaat ni ñuy amee daara di jajante suñu biir noonu la maam gisoo ñëpp war di jajante te muy dëgg loolu moo tax kaddu yooyu laa bëggoon seede ci kilifa gi maam gisoo mu doon ay kaddu yoo xam ne moo jàpp ne maam am na solo lu jiitu ngay dem maam gisoo mu rot sa dënd gi da ngeen xam ne maam gisoo benn jour maa ngi koy wax ma ne ko li ñuy xaar ci jabaru Cheikh Moussa mooy tey yaa ngi ne ndof jàngul arabe Babacar mu ngi koy wax mais Coran bi il est écrit en français le Coran est écrit en français il est écrit en français man mun naa ñëw ma lire ko en français ba ma ministre ko yow après da nga ko lire en arabe mais man je lis en français te boo gindee ko boo liree Coran bi da nga ciy dégg loo xam ne beneen mbir beneen mbir donc jàng la du alifun ba un ta un du loolu jàng mooy day élever sa esprit te maam ndamu pay bi loolu la wax dëgg fa yàlla ñu ngi bëgg di kontaan di jégalu bu baax a baax ci kaddu yi maam Assane te moom suñu mbégte nga wax dëgg fa yàlla te lii moo taal pays bi ñaxar mooy gis yàlla mooy te ñun bu ñuy jam muy kii bu ñuy xeeb da ngay gis koo xam ne day ñëw sax muy xeeb loolu la gis yàlla te gis yàlla dafa am boo leen ñëwee layeen ñu ne gis yàlla dafa am ndax suñu mbokk gis yàlla mooy seen problème lii nii da ngeen ko sos mais kenn du wax gis yàlla am na koo xam ne day ñëw sax commencé di ko changé maanaam mbir maa gisoo gars yi xaw ko nam gis yàlla lañ wax yàlla dañ koy gis mooy mbir mi te muy dëgg nag Cheikh Moussa loolu la woon maa ngi